parce que li ko waral mooy naka la ñu mën a def ba am une ligne budgétaire, maanaam xaalis bu nga xam ni état bi daf koy jël jagleel ko ñi nga xam ni ñooy liggéey ci wàllum prise en charge ci ñi nga xam ni mooy jigéen ñi nga xam dañuy dund medical yi ñu leen di medical. Donc parce que dañu comme que ñun ay actrices la ñuy nga xam ni dañuy liggéey ci wàllu xeex medical yi ñuy teg jigéen ñi ci wàllu violence dañoo xam ni suñu xeexee sensibiliser aussi xam chiffre bi xam ñi nga xam ne ñoo dund mbir boobu ñaata lañ fii ci Sénégal ak ci yeneen pays ci Afrique dafay am solo parce que mooy tax ñu gën a gis ampleur bi mooy tax itam bu ñu waree ut ay solution par exemple bu état di wax ni dafay def ay centre de prise en charge holistique maanaam bërëb bi nga xam ni bu jigéen ci bu ñu ko méditalee ba mu dem fa lépp lu ci war dinañ ko mën a defal bu ñu xamee ñaata jigéen ñooy dund médical yooyu day tax tey état bu naree def centre yooyu mën a xam ñaata moo ciy doy pour que ñu mën a jël ñëpp en charge. Donc xeex bi dénoncé ci la bokk, xeex bi sensibiliser ci la bokk, mais xeex bi itam mën a xool yan jumtukaay la ñuy teg pour ñu mën a am nombre exact xam gis ko mën a xam impact bi tam ci la bokk. Donc loolu moo tax ñun Sénégal fii man ak may mën a ñu nekk fii mais également yeneen dëkk yu nekk ci Afrique de l'Ouest yu ci mel ni Bénin, Niger, Côte d'Ivoire, Mali, Burkina, Mauritanie ak fi nga xam ni nii mooy je pense que wax naa huit pays yépp ñu toog daal di tënk benn campagne bu nga xam ni ci dëkk yooyu yëpp lay amandoo ñu tuddee ko compter pour tous parce que dañoo seetlu woon ni si dëkk yooyu noonu yëpp ñun ñoo amandoo même problème bi maanaam bu ñuy wax waxu violence suñu xam exactement ñaata la. Fii ci Sénégal xëy na ñun en tant que militante loolu la ñu bokk ak journaliste yi yéen nga xam ngeen ni bu ngeen di traité ay sujet wala ngeen di tey dañuy xool cadre viol yi ñaata lañ ci année bii ñu génn dinañu am difficulté yu bëri pour ñu mën ko am. Seetlu nañ ni ANSD moo ko fiy def ak yenn saa yi ci ki ñuy référé wu en tant que acteur wala en tant que journaliste mooy en général AGS parce que ñoom dinañuy comptabiliser cas yi ñëw ci ñoom mais cas yi ñëw ci ñoom kase la ñuy mën a comptabiliser ñi ñëwul ci ñoom kenn mënu leen gis. ANSD buy def itam ay recherche am wala ay enquête am da ngay gis ni d'une façon globale la koy jël. Donc spécifiquement ay études yu nga xam ne ñooy jub li ko tax a jub rek di saytu cas yooyu amaguñ ko. Kon ñu ni kon dañuy def campagne pour ñaax suñu dirigeant yi pour ñu mën a jël ay ligne budgétaire jagleel ko ñi nga xam ne ñooy acteurs yi yëngatu ci wàllu xeex ak yële wala ci wàllu déglu ak taataanal victime yooyu. Donc ci acteurs yooyu nee nañ ñi nga xam ne ñooy ceytu wàllu justice bi ci lañ bokk parce que tey nit bu bëggee ut certificat médical xëy na dina dem ci wàllu acteur sanitaire yi maanaam waa kër hôpital ci lañu bokk mais bu bëggee porte plainte dina dem fa ca police kon justice bi ci lañu bokk ak ñi ne nañ ñu ngeen ñi nga xam ne da ngay gis ni tey ci prise en charge bi scène boobu ñoom ñëpp dañuy intervenir. Kon daal campagne bi loolu moo ko tax a jóg ligne budgétaire pour ñu mën a jagleel ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllu ceytu ak déglu violence yooyu ñuy teg jigéen ñi pour mën a jël mesure yi ca war pour mën ko xeex. Ñun nag campagne bi bii mooy comme ni ko may mën a waxee dernière activité ndaxte boobu léegi mat na at ëpp na ko sax ndaxte li ko waral sax mu ëpp ko mooy réalité sociopolitique yi fi xew fii ci Sénégal xew ko ci yeneen réew aussi. Donc boobu léegi def nañ ci ak atelier multi acteur comme ni ko waxee ci lañ koy defee woon woo ci ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci mbirum prise en charge des victimes yooyu maanaam woo nañ waa kër justice woo waa kër docteur woo acteur communautaire yi woo ñëpp ñu toog fii waxtaan pendant une journée ku ci nekk wax ñu yan jafe-jafe lay jànkonteel ci prise en charge boobu loolu ñu jël ko tënk ko ci ay documents def li nga xam ne ni mooy campagne digitale pour gën a mobiliser parce que ñun tey dañuy wax taxaw fii di ut mbir mi parce que du pour ñun sax mais pour ñëpp la. Donc comme que pour ñëpp la dañu ne bu ñu mobiliser ñëpp yëpp tamit ñu mën a xaajandoo door a door moo taxoon defoon nañ fi campagne digitale aussi mais également waxtaan nañu ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci rédaction yi parce que comme ni ko Maya waxee dañuy gis ni souvent bu ay cas de violence amee ni ko Maya di traité en général du doon lu gën ci ñi nga xam ne ñoo féete ca victime ya parce que xëy wax lu la neex te xalaatoo ki nga xam ne moo dund mbir moomu tey loolu dem na sax ba ñenn ñi ci ay survivante wala ay victime du ñu bëgg di wax parce que dañuy gis ni ko population bi di jëlee ni ko Maya di interprété ni koy revue de presse. Donc loolu yëpp daal tax ñu defoon campagne bii tey
tay nak liko ñu def conférence de presse bi pour ñëwaat ak yeen ci nga xamni ni moy activité yi ñu jëf def yépp ak ci bi nga xamni ni loolu lañu bëgg ndax japp nañ ni bu ñu xamé exactement le nombre de violence tay bu ñu nekkon en mesure ñu ni en 2023 bi gën ñaata cas de violence mo am ci Sénégal lim ko ci anam bu gëna muccu ay dinañu gëna mëna permettre ba ñu ni ñu ni sensibilisation wala suñuy politique fi ak fi lañ koy diriger parce que xam nañ ni kat ci bëreeb yi ci bëreeb yi ay institutions ñoo gëna concerné.